dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen denc ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm. mbokk yi Tëngéej hommage à Papa Yada mbokk yi di xale boo xam ne amoon na avenir ci lamb maa la wax loolu Zal Mbeur mbokk yi ak Yamal Xaaf Zal Mbeur ak Yamal Xaaf mbokk yi Zal Mbeur la ak Yamal Xaaf Zal Mbeur moo woon ginnaaw mbokk yi Yamal Xaaf la ñu jàkkaarloo ñaar xale yaa ngi ci digg géew bi mooy 6e combat de la soirée mbokk yi xale bi kabar na moom Yamal Xaaf Zal Mbeur delloo ko ñaar xale yaa ngi ci digg géew bi maa la wax loolu Zal Mbeur la ak Yamal Xaaf mbokk yi maa la wax loolu ah mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi diggante Zal Mbeur la ak Yamal Xaaf ah Yamal Xaaf bi sax xam ne sama yëmbal la nag mais yëmbal saf nañ tey ci làmb ji de mbokk yi waaw Yamal Xaaf mbokk yi moom la ñu jàkkaar lool moom fi muy jógee di entraîné sori na di mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu mais làmb noonu la xam-xam jar na wuti fii ba siin mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu Sall mbokk yi Yamal Xaaf ak Zal Mbeur xanaa turu naar la turu mbokk yi attention Yamal Xaaf li muy def ni yow Yamal Xaaf yow waaw du ma ko fàtte sama xel dem ci Jamal Info mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu Yamal Xaaf daan na ko Yamal Xaaf daan na Zal Mbeur pakati na ko daan na ko premier combat deuxième victoire mbokk yi xale bi defati na exploit kooku mooy Yamal Xaaf xoolal mbooloo mi mën di yow Yamal Xaaf yow ndaanaan la xale bi yëmbal la dëkk Yamal Xaaf ki da la pakate daan la jël bu rëy da la pakate mbokk yi moo doon le 6e combat de la soirée maa la wax loolu deuxième victoire da Yamal daanaan nga dama mën a bëre bagaas moo ma jàngal bëre Kër Masar mbooloo laa jàngee bëre billaahi yeneen mooy ñëw booy du ma ak ñoom mais xam nga mën a bëre am doole Xulio maa yow déggante nañ nee naa la booy yi nii maa ak ñoom du combat sax yàlla moo demee noonu rek yàlla baax na waaw Père Baba ak Koso Amat billahi ñoo bëre combat bi ak sama gara bankaas danoo sonn ci man billahi day reyante lépp pour ngeen ma am ndam Fils de Mbaye na ñëw ñu bëre Laurent Ndiago ñoom ñëpp nañ ñëw ñu bëre yi booy du ma ak ñoom maa leen daax bëre kooku mooy ki nga xam ne mooy Yamal Xaaf